si Baol Média FM. Yéen a ngi déglu Baol Média FM. Xibaar yi si Baol Média FM. mbokk yi yéen a ngi déglu seen rajo Baol Média FM Baol Média FM di rajo bi nga xamante ne moo njëkk ci Baol ci internet bi ngeen mën a participer nag ci suñu émission ci boo leen wootee ci 33 979 38 46 wala 30 103 94 Baol Média FM. Écoutez Baol Média FM, la première radio dans le Baol. Radio TV. Écoutez Baol Média FM, la première radio dans le Baol. Yéen a ngi déglu Baol Média FM sur www.radiotv.com. Radio TV. Écoutez Baol Média FM, la première radio dans le Baol. Yéen a ngi déglu Radio TV. Écoutez Baol Média FM, la première radio dans le Baol. Yéen a ngi déglu Radio TV. Écoutez Baol Média FM, la première radio dans le Baol. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd beeg Baol Média waxtu xabaar yi jot na ci studio Cheikh Bassirou Abdoul Khadr Mbacké mbokk yi bismillah ci xibaar yi. li ci gën a fës bokk ci coow li nga xamante ni transporteur yi amoon nañ ko seen digganteeg ñi nga xamante ni moo di douane yi Sénégal loole nag ki nga xamante ni moo di njiital douane yi ki nga xam ne moom Pape Ousmane Gueye moom yëkk na ci ay kàddu la ma xam ne moo di ne transporteur yi dañoo fay li nga xamante ni moom la ñu fa war a fay ci biir réew mi ngir génn ci bitim réew da nga dégg Pape Ousmane Gueye ci biir xibaar yi léegi ci fasati mbokk ci li nga xamante ni moo di askanu Mbàkke fas yéene dal lool li nga xamante ni moo di ay financement yoo xamante ni ñoo nga jóge ci doomi réew yi nga xamante ni moo di Espagne ñoom nag la ñu bëgg moo di fas yéene leen a tax sa pek li nga xamante moo di seen taaxi dëkk maanaam ay dëkkuwaay yu mucc ay fas yéene ko def ci dëkk bi nga xamante moo di Mbàkke nag dana ci gañe li nga xamante ni mooy ngañaay lu am solo di nga déglu ñenn ci ñoom ci biir xibaar yi di nga ci déglu ki nga xamante ni moo di maire bi di Abdou Mbacke Ndaw ci biir xibaar yi leen la ci gën a fasati bokk ci li nga xamante ni moo di gannaaw korité événement yi nga xamante ni rek mooy événement yi tailleur yi ñoom nag la ñu xam ne moo di jamono ji dara doxut ginnaaw koré gi nga xamante ni moom la ñu bàyyee ko ñoom nag jamono ji ak nawet bi seen liggéey dafa taxaw da nga déglu ñenn reportage bi nga xamante ni soxna Amina Ba def na ko ci mbokk yi lii mooy ponk yi ne suus des na ko yaatal toftal ci li nga xamante ni moo di revue de presse ñu ànd ci ki nga xamante ni moo di maanaam yéen kay xëy di génn soxna Amina Ba moo ñu ko jukki la El Hadji Fallou Dieng moo fay ci machine yi. Yéen a ngi déglu Baol Média FM sur www.baolmediafm. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mbokk yi dal nag jàmm ci xibaar yi ci Baol Média ni leen ko waxee rek ñu doore ko mbirum douane ak Sénégal seen digganteeg transporteur yi nga xamante ni coow li nga xamante ni juddu woon na ci kii na nga xam ne moo di njiital li nga xamante ni mooy njiital douane nag bu Sénégal yëkkat na ci ay cadre la ma xam ne moo di ne ñi nga xamante mooy transporteur yi ñoo fayit li nga xamante ni moom la war a fay ci biir réew mi ngir génn ci yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo leen wër loole nag coow li ci amoon nag moo tax mu yëkkati le cadre di leeral li nga xamante moo di askan wi Pape Ousmane Gueye mooy njiital douane bu Sénégal ñu dellu ko ci micro Pape Moussa. douane xiixaanul kenn dalul ci kaw kenn aussi parce que dañu jote ak yow dara douane autorité dañ ko teg sant ko ne ko fii ku ñuy dugal marchandise bagage jële ko bitim réew da ngay fay boo fayee wàccanteeg carte yi nga xam ne moom lañ tëral pour bagage yi dugg te douane jox na sa ay kayit nga dem ci kaaru oto yi dégg naa coow li oto yi li ci nekk lenn la Sénégal dafa am décret boo xam ne bii moom moo organisé dédouanement oto yi bu ñëwee dañuy seet li nga xam ne moom la war a fay ñu xool ndax ak yi nga xam ne am na war na Sénégal nangu na oto bi daw fi bu fekkee ne critères yooyu remplir na nga fay ñu jox la sa ay kayit nga dem def sa place dawal ñu découvrir ci fan yu néew ci gannaaw que dafa am ñoo xam ne ni dañuy ñëw bu ñu indee seen oto ne oto bi kat naam at yi romb na li nga xam ne moom la Sénégal nangu pour oto daw fi waaye ñun oto bi jëmale wuñ ko Sénégal bu ko defee ñun ñu ne ah kon comme jëmale wuñ ko Sénégal dañu leen di vérifier goo xam ne ñi mooy li ñuy wax transit bitim réew la jëm comme Sénégal buntu la jaarukaay la bitim réew mooy Guinée Conakry Guinée Bissau Mali Mauritanie am na sax marchandise yi fi jaar di dem Burkina Faso donc ñu yombal la nga dem lan lañ gis am na ci ñoo xam ne ñi bu ñu la déclaration de transit ba pare dañuy jël seen bagage
def yeneen pexe pour dem di ci surtout oto yi pour di ko da ci def ay place minérale yi am na ñu ci topp ba démb lañ leen mujjee jàpp bi ñu leen jàppee dañ ne oto yi ñu nga jëm Mali mais ñu ngi leen fekk fii ci benn dëkk bu jege benn dëkk bu siiw fa lañ leen fekk ñu leen defal place ñu jàpp leen ñu jàpp fay nañ amaan parce que góor dañ jàpp bugguma waxtaan waaye caam la sant dañ ko jàppee non daf ne suturaal leen ma mu fay ñaar fukki million amaan suñu liggéey mooy sart yi nga xam ne moom la réew mi tëral nguur gi tëral ko ne nii la ñu dédouané bagage yi ci réew mi pour ñoo indi bagage nga wàccoo ak sart yooyu ñun duñu fiixaan kenn duñu tiital kenn duñu ko fexeel kenn. kooku nekkoon Pape Ousmane Gueye njiital douane bu Sénégal ginnaaw loolu ñu wax ci leneen jëm ci li nga xamante moo di financement yi nga xamante ni rek doomi Espagne yi fas yéene ko def ci dëkk bi nga xamante ni moo di Mbàkke loolu nag mbégte la ci askanu Mbàkke am ndaxte nag li nga xamante ni moo di ay dëkk waaye maanaam lu tolloog ci juróom-ñaar téeméeri kër fas yéene ko tabax ci dëkk bi nga xamante ni moo di Mbàkke nga ñaa lu bari nag lay jural dëkk bi nga xamante ni moo di Mbàkke ndaxte lu tolloog juróom-ñaar fukki kër li nga xamante ni moo di mairie bi des na ko ci am ak ñi nga xamante moo di doomi Mbàkke loolu nag mbégte lu rëy lañu ci am nag loolu nag ñu ngi ko xaatim ci altine bi la jàll ginnaaw nag li nga xamante ni moo di teewaay ñi nga xamante ni moo di doomi Espagne yooyu dañuy déglu ki nga xamante ni moo di maire bi Abdou Mbacke Ndaw ci micro Pape Moussa. ndaje mi tey dañ fee daje ak suñu ay partenaires pour waxtaan pour signer tey benn convention boo xamante ni mën nañu wax ne bi Mbacke di Mbacke ba léegi mosu fee am ngir ñoom dañ fa war a tabax juróom-ñaar téeméeri kër ak benn centre commercial ñu ko tabaxee. commune Mbacke dana ci am juróom-ñaar fukki kër juróom-ñaar fukki appartement yooyu bu ñu ko jaayee dana nekk ñaari milliards ñeenti téeméeri millions juróom fukk loolu dana nekk fonds d'investissement buy permettre Mbacke jóge ci jafe-jafe yu nekk dem ci vraiment ci yeneen niveau yu gën a kawe dana permettre aussi doomu Mbacke yu bari mën cee liggéey mais aussi dana permettre à ce que mu li ñuy attractivité ay nit yu fi dëkkutoon ñëw jënd si fi kër di fi tuur seen alal doomi Mbàkke yi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew jënd ci mais doomi Mbàkke yi fi dëkk te amuñ fii kër bari lool te buñ fi ñëwee amuñu fu ñu fanaan ngir lañ am feneen lañ ko investir dañ leen permettre ñu mën a leneen rëccoon ñu mën koo rectifier am fi kër boo xam ne bu ñu ñëwati mën fee dal loolu nag buñ ko defee parce que dañoo am ay doomu sénégalais yoo am ay partenaires ku mel ne Soxna Awa Ndiaye mii ak monsieur Ndiawar Ndiaye wante surtout ak suñu xarit Ibou Ndiaye di doomi Mbàkke bi mu gisee njariñ li rek dama ko wax dëgg yàlla ñu ñëw Soxna Awa mu dalal ma mu fekk seen Espagne ñu teral ñu defal ñu teraanga yu mag présenté ñu Pedro ñu waxtaan ay fan ba la ñu xalaat ñu ñëw mu waxtaan ci service yi nga xamante ñoom la concerne muy impôt domaine cadastre urbanisme ak le préfet bi ñu ci waxtaanee ba lépp sotti tey nag lañ ko tënk tey fas ko yéene signé di ñaan yàlla mu antu bu ko defee muy njariñu waa dëkk bi wax nañ ne bu ndox mi jeexee rek bu nawet bi jeexee dinañ door liggéey bi wante am na lu jiitu mooy incha allah rabbi mooy terrassé ko defaraat lépp maasale ko bu nga xam ne bu nawet bi jeex rek liggéey mën a commencé. ci biir protocole d'accord bi loolu lañ ko sécuriser xëy mi ndax bëgg nañ xale yi ñu ëpp ci xale yi bénéficier wu ci projet bi ndax ci biir protocole bi ginnaaw engagement yi maanaam dañ cee waxaale ne pour ñu maanaam jël main d'œuvre locale qualifiée ak main d'œuvre pour xale yi ñu dëkk ci dëkk mun ci liggéey mën a am dara mais aussi ñu respecté waale lépp li nga xam ne ay normes la écologique pour que projet bi mën a doon loo ëllëg dafa am ay gàllankoor yu ñu indi ci le plan écologique kon sóoraal nañ bu baax ni xale yi ak waa dëkk bi dañ cee war a jàpp liggéey ci jariñu ci pour que ñun ñëpp ñu mën a am réussite ci projet bi. projet bi ñu ngi koy def ci route bi nga xamante ni moo jógee ci station Shell bi jëm ci corniche bi loolu ñu ko fas yéene def. léegi projet bi waa Mbacke ñaata lañ ci nar a gagné. projet bi juróom-ñaar téeméeri appartement la mais juróom-ñaar téeméeri appartement bi commune de Mbacke dana ci gagné juróom-ñaar fukk ndax wax nañ ne dañ koy jaay 35 millions ci diiru ñaar fukki at nga xamante ni location vente lay doon nga xam ne képp koo xam doomu Mbacke nga wala ngay liggéey wala nga am activité mën ngaa dem sa banque mu mën la jëndal nga mën ko fay pendant 20 ans bu ko defee loolu dina mën a permettre wax dëgg yàlla ñu bëgg am kër yëpp
te it norme européenne lañ koy tabax avec du matériel européen. kooku nekkoon Abdou Mbacke Ndaw maire bu Mbacke gannaaw loolu nag ñi nga xamante ni mooy doomu Espagne yi yëkkati nañ seen kàddu ci kàllaama ak espagnol waaye mu mel ne ki nga xam ne mooy soxna Awa Ndiaye moo tekki lu ni mel ñoom nag li tax ñu tànn li nga xamante mooy dëkk bii di Mbacke ak li nga xamante ni mooy seen financement yi rek loolu li mu ci bëgg moo di Sénégal émergent bi nga xamante ni président Sall da koy wootee daal di fas yéene ko cee jàppale ci dëkk bi nga xamante ni moo di Mbacke soxna Awa Ndiaye ñu déglu ko ci micro Modou Diop Thiat. et que tey li ko indi ci Mbacke gi bokk na ci li nga xam ne projet bi nga xam ne moo ko lié ak mairie Mbacke ci Cheikh Abdou Ndaw koo xam ne mi ngi koy gërëm leen di ko sant parce que moo ko may opportunité la muy liggéey mu xarañ ca fa mu dëkk mu ñëw indi ko fii ci Afrique en particulier Sénégal bëgg ko boole ci li nga xam ni moom la dégg ni président de la République loolu lay doxal muy le plan Sénégal émergent et que kon moom souhait bi mu am actuellement bokk na ci Mbacke suñu li ñuy liggéey pare mu bokk ci les villes émergentes te yaakaar ni li nga xam ni signé nañ ko léegi muy protocole d'accord bi bu paree yéen ñëpp di ngeen ci kontaan. Sénégal tax mu tànn Mbacke loolu sax xëy na man maa koy tontu parce que ñun fi ñu nekk dafa am ay résidents Mbacke yu bare moo am ku ma mësoon contacté ku ñuy wax Ibou Ndiaye xam ngeen ko ci yéen la dëkk Ibou mësoon ma contacté ni ma Awa Mbacke ma dëkk dama bëgg Cheikh Abdou Ndaw ma fa nekk ñu jàppale ko mu suqali Mbacke te suqali Mbacke bokk na ci infrastructure yoo xam ne peut-être non seulement dina rafetal dëkk bi mais li am ku doon laajte léegi lan la ci waa Mbacke di gagné bokk na ci ñu liggéeyloo xale yi nekk Mbacke parce que projet bu toll nii de 700 logements ak centre commercial boo xam ne lu mu tolloog 120 locaux dinañ fa nekk tey bu fekkee ne dañ ko nar a tabax employer la main d'œuvre locale dañu jàpp ni kon suqali Mbacke warul mën a ñàkk parce que déjà bu ñu paree protocole d'accord bi ñu boole bokk na ci mairie bi am na ci 10% donc 10% boobu la ko ni ko Cheikh Abdou waxee bu ñu ko évaluer tey ci xaalis daanaka bu ñu ko xaymaa dina am loo xam ne war na mën a jàppale commune bi donc mairie bi li ñu jàpp ne waa Mbacke li ñu jàpp ne dañ ko ciy am daanaka mooy li nga xam ne ñun daanaka moo ñu tax a jóg moo tax ñu tànn Mbacke ndax Ibou Ndiaye benn ak li nga xam ne bokk na ci dañu bëgg accomplir li président wax ni émergence bi nañu ko génne Dakar te yëpp tas ko ci région yi 22 millions d'euros parce que bu ñu tabaxee ba pare dañu bëgg clé en main li ngeen di wax clé en main te matériel bi yëpp xam leen ni matériel bu jóge Europe la c'est vrai que dañ fi jënd li nga xam ne yéen a ko am fii mais li ci ëpp lépp li nga xam ne mooy matériel de finition bi li ci ëpp lépp ñun moom moo koy indaale. kër yi dafa am yoo xam ni 93 mètres carrés la ñetti néeg lépp dañ ko def ci ñetti néeg ñaari salle de bain salle beeg loolu mu am yoo xam ne 93 mètres carrés la yeneen yi nekk 120 mètres carrés donc yooyu tamit ba léegi ñetti néeg ak salle bu gën a mag ak seen i balcon ñoomin seen donc ñu jàpp ni bu fekkee ni ak matériaux bi nga xam ne moom lañ ci bëgg a def jàpp nañ ni bu ñu paree ba war ko mën a tabax comme li Cheikh Abdou wax entre 30 ba 35 millions war nañu mën a kër yooyu war na ko mën a jar parce que clé en main la déedéet ñu ngi liggéey ak ay banque am nañu partenaire ak ay banque yoo xam ni képp koo xam ni intéressé wu nga di nga gis ci publicité bi banque yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal boo demee ci banque ba ñoom boo waxee ak ñoom dinañ la jox information bi ci wàll parce que ñoom tamit ils sont prêts à accompagner le projet donc am na ñoo xam ne war nañu la mën a jëndal après payable la sur 20 ans. kooku nekkoon soxna Awa Ndiaye doon tey ci kàddu yi nga xamante mooy doomi Espagne ginnaaw loolu nag ñuy wax ci li nga xamante ni moo di ci Touba Mbacke mu mel ne nag wàllum tailleur doxo fi dara nag ki xam ne li ñu mel nag moo di tailleur yi nga xam ne ñoo nekk fii nga xam moo di ci Touba Ndiarème ci marché bi ñuy wax marché alom ga ñoom nag la ñu xam ne moo di ne jamono ji daal liggéey bi taxaw la def rawatina nag li nga xamante moo di wàllum nawet bi ñoom nag ñi ngi toog di xaar yàlla ci li nga xamante moo di tabaski gi rek di ñaan nag ñi nga xamante moo di Senelec mu dimbaleen ci wàllum coupure courant yeeg la caaju Amina ba nag demoon na fa doxantu fa ñu déglu li nga xamante reportage bi nga xamante defal nañu ko ci. ginnaaw bi événement Korité gi passé tey nag ñu doxantu fii ci marché alom gi tase fekk tailleur yi ñoom nag ñu ngi ñuy xamal ne jamono yi ñu nekk daal dara doxu Amsatou Diop nag kenn la ci tailleur yi ñu ngi ko fekk ci buntu place am mu toog moom nag lii lañu xamal. waaw fi mu ne métti moom bu événement jàllee moom dañuy toog nii rek avec moom fi mu ne moom gis nga marché bi ñu dem ak nawet bi nii moom daanaka dañuy xëy di taxale di toog nii rek. leneen la mu xam ne mooy Touba daal yeneen dëkk yi ñoo ko gën a doxle ci wàllum ñaw. Touba moom gënees na feneen la gën a dox ni Touba daal doxu fi loolu laa fii daal moom ay ñëw jigéen yooyu daal moo fi gën a dox ay jigéen te daanaka ay xar ay yooyu te fay gi demewul noonu moo tax liggéey moom daanaka ndànk-ndànk rek. kii nag Cheikh Ndir lay wuyoo ñu ngi ko fekk ci buntu place am mu taxaw sol benn si vêtement bu bleu moom nag daanaka li naataangoom bi wax moom lay dëggal. kuy jóg si événement Korité yi ba tey di xaaral événement Tabaski bi waaw di ko pare naa la ngay toog di xaaral benn événement te loolu moom neexul si borom kër neexul si kenn wax dëgg fa yàlla waaye ñoo ngi sant yàlla rek ñoo ngi sant yàlla sax ñoo wax doxul parce que ñoo ngi xëy di am suñu wërsëg si seen ndànk-ndànk mais ñoo ngi sant yàlla daal ñoo ngi ñaan mu gën a dox carrément daal wax dëgg fa yàlla mais toogaay bi baaxu si teer baaxu si kenn sax mais teer seero
place bi moom uteeg yeneen place yi ndax ñoom kat ñu ngi leen fekk ñuy ñaw bi ñu leen laajee nag nee nañ ñoom nag mu ngi dox ci seen côté Modou Cissé nag mooy patron bi les places lii la ñu xamal. non daal sant yàlla quoi saa bu ñu xëyee ñu ngi joom naaj quoi sant yàlla bu baax quoi fii moom liggéey bi ñu dox sant yàlla bu baax quoi waaw. oui ñu ngi ñëw naaj ñu ngi ñëw saa yi moom ñu ngi door waar carrément ñu ngi door waar baax a baax ñu ngi door waar bu baax waaye ñu ngi koy tere ñoo commencé di am ay ñooy toog nii sax saa yi nii. ñoom nag ñu ngi xam ne ñu ngi waajal événement bii di Tabaski di xaarandi seen i clients Touba Mbacké Soxna Amina Ba Baol Média FM. kooku nekkoon soxna Amina Ba ci reportage ñi nga xamante ni moo di ci tailleur yi mbokk yi dinañuy dem nag ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu yéene kay xëy di gën ñu ànd ci soxna Amina Ba. dal leen ak jàmm Nafi Ngom Keïta fas yéene wut a deltu ginnaaw benn yoon ci décision bi mu jël ne day dem déposer ji recours ngir nag décret bi nga xam ne moo jeexal mandaam ñu annulé ko ba tey l'observateur di ñu xamal ne Nafi Ngom ci boppam xam na ne loolu du yomb ndax tëkk nguur yombul te it bëgg a xeex ak président de la république Macky Sall xam na ne du yomb wala boog Macky ko ëpp doole waaye nag loolu lépp teewul Nafi Ngom Keïta da caa ngooy ba tey donte taw xalif général des mourides seet si na ko observateur mi ñu yëgal xibaar bi mi ngi xamle ne ñu bëri dañoo yaakaaroon ne xalif général des mourides sëñ Sidi Mokhtar Mbacké moo ko yónni wante nag buñ sukkandikoo ci ay jegeñaaleem ak kenn yónniwu ko woon moo yónni woon boppam Nafi Ngom Keïta nag kontaan na ci seet si bi nga xam ne taw xalif général des mourides seet si na ko waaye nag taxut mu deltu gannaaw benn yoon ci témoin yéenekaay ñu fekk fa Abou Abel Thiam muy ñaawlu taxawaayu Nafi Ngom Keïta ndax gis na ne Nafi Ngom Keïta du ci am dëgg Abou Abel Thiam mi nga xam ne mooy président collège autorité de régulation des télécommunications et de la poste mi ngi xam ne leen Nafi Ngom Keïta kenn dàq ko dëgg bi kay mooy mandaam moo jeexoon te kenn jotu ko yeesalaat ba tey ci témoin yéenekaay Abou Abel Thiam di xam ne su déggee Abdoul Mbaye ne nguur gee ko bëgg a tere mu bokk ci élection présidentielle yi ñu bëgg a dégmal da koy jàpp ay ree Abdoul Mbaye nag dañ kaa wane ci xët bu njëkk bu Tribune muy ree Tribune yéenekaay dikk ak ñun ci coowalu double nationalité te nee na loolu nag baaxul ci kii di Karim Wade ak Abdoul Mbaye ndax nee na loolee bu jàllee kii di Karim Wade ak Abdoul Mbaye duñ mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgmal proposition bi nga xam ne ministre Benoît Sam bëgg na koo indi ci code électoral bi de moom bu anto xawma kuy doon candidat waaye ñaar ñi moom duñ ci bokk Benoît nag leeral na ci waa Tribune ne moom kenn taxu koo jóg nee na lim bëgg mooy candidat bu ne ci sa ñaari nationalité bàyyi nga ci benn nga fexe ba indi ci ay firnde enquête yéenekaay indil ñu ay firnde yu wóor ne feebaru ngaana des na ba tey ci suñu réew ndax dossier bu yaatu bi mu ci def enquête nee na lu ëpp 200 cas yu bees enregistré nañ ko ci atub 2015 te dafa seetlu ne Touba Pikine ak Guédiawaye fa la feebaru ngaana bi gën a des boo xoolee ci Touba fukki cas ak juróom benn nemmeeku nañ ko ci juróomi weer yu njëkk ci atub 2013 buñ sukkandikoo ci infirmier chef de poste bi nee na li waral feebaru ngaana bari fële ca Touba mooy ñàkk gi ak it xat gi dëkkuwaayi xat wante nag moom nee na pajub aada mënul dara ci ngaana ki nga xam ne nag moom lañ dénk programme national de lutte contre la lèpre di docteur Louis Saint-Diomby li mu rafetlu wut mooy am na sax ay agents de santé yoo xam ne mënuñ laa wax ni lèpre di mel maanaam daal xamuñu signe ya direct info di ñu xamal ne hôpital principal mu ngi ci ay jafe-jafe yu mag te teg ci niñ koy gérer ñu ngi koy ñaawlu direct info nee na lii di service accueil ak urgence dañoo sonn ba nga xamante ne faaw ñu perfuser leen maanaam dañoo soxla ndimbal Soleil yéenekaay di ñu xamal ne ndimbal lu mag a mag la banque mondiale indi ngir jàppale Senelec dafa def beneen financement boo xam ne mu ngi tolloog ci ñaar fukki milliards ci suñu koppar ngir jàppale ko Senelec li tax a jóg bile programme nag mooy fexe ba jàppale Senelec ci ñàkk bi muy ñàkk ci wàllu technique ak commercial stade yéenekaay di ñu xamal ne Gana Gueye dina jouer ca Everton lu tolloog ci ñeenti at contrat bi nag xaatim nañ ko ba pare suñu làmb ubbee tey ne xanaa Gris Bordeaux 4 appuis daka toppee mbooro suñu làmb samp ab laaj di laaj te xanaa dafa am ay jafe-jafe équilibre wala sax ni mu bindoo la wala Gris Bordeaux war na jàngiwaat wàllu technique ak tactique suñu làmb di wax ba tey ci koppar yi nga xamante ne waa CNG jot nañ ko dagg mbër yi nga xam ne ñoo doon bëre ci weekend bi passé fële ca stade Demba Diop Gris Bordeaux nag moom dagg nañ ko 3 millions ci suñuy koppar kii di Siteu nag moom 1 million ak genn wàll lañ jot a dagg ci mujj nag di Modou Lo téeméeri junni yu manqué fukk moom lañ ko daal di dagg may laajte rek bii lay xaalis fu ko waa CNG di dugal. mbokk yi fii leen yem ak yéen ci xibaar ni suñu fàttali fi doon forom fàcce
li ci gënoon a fës coow li nga xamante ne amoon na ci transporteur Sénégal ak douane bu Sénégal ñoom ñooñu nag mu mel ne nag ki nga xamante ni moo di njiital douane di Pape Ousmane Gueye moom mi yëkkati ci ay kàddu nag déglu ngeen ko ci biir xibaar yi la ci gën a fës te mbokkoon ci li nga xamante ni moo di Mbàkke fas yéene dal lool li nga xamante ni moo di ay financement yu bees ci doomi Espagne yi ki nga xamante moo di Pedro moom mi nekk doomu Espagne fas yéene financé ñi nga xamante moo di waa Mbàkke ci ay taax yoo xamante dinañ ko changé wala yoo xamante yu bees yi ñu tabax ci dëkk bi nga xamante moo di Mbàkke tool nag ci juróom-ñaar téeméeri kër Mbàkke ne fas yéene ci am bénéficement bu yaatu lool nag déglu ngeen ki nga xamante moo di maire bi Abdou Mbàkke Ndaw ci biir xibaar yi tey nag mu mel ne jamono ji seeni liggéey doxut na ko waral nag moo di jamono ji événement yi moo sere ginnaaw kori nag li nga xamante moo di liggéey bi dafa taxaw ak nawet bi déglu ngeen reportage bi nga xamante soxna Amina Ba def na ko ci ki nga xamante moo di yéene kaay yi xëy di génn ànd ngeen ci wala ak soxna Amina Ba fii dañu yem ak yéen ci xibaar yi sant gërëm képp koo xamante ni jàpp na ci xibaar yi ba mu yemb Serigne Fallou Dieng moo fari woon ci machine yi ci micro bi Cheikh Bey wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh